bismillah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim wa in yu'idhuha bika wa dhurriyyataha minas syaitonir rajim. Ma delluwaat bakkati mbër su lil kondam yu dootuk far ya gaay baax ya yàgg wër ngannaayu daa ko wuti jëm. Ma delluwaat bakkati mbër su lil kondam yu dootuk far ya gaay baax ya yàgg wër ngannaayu daa ko wuti jëm. Mooy doomi Ahmad al Khadim jabaay ba woon mooy sama doom doomoo ko jox ko ay jikkoom mu sant li dolli ku jom ay Serigne Saliou Mbacké mooy doomi Ahmad al Khadim jabaay ba woon mooy sama doom doomoo ko jox ko ay jikkoom mu sant li dolli ku jom la jiitu woon ci ak bëggam mooy doon murid saadex bu jëm ci sëñ bi rek bañ a xam fadul fa sëñ ba waaxu jëm déglul ma wax la xewoon daare njurul nga xam ne yoon wa Ahmadul Xadim ne woon fa la ne woon sampu bëtam déglul ma wax la xewoon daare njurul nga xam ne yoon wa Ahmadul Xadim ne woon fa la ne woon sampu bëtam ñëw na njurul ci waxtu añ wax ñu wutal ko diw soppil ko añ ba gaaña won amun mu bég na sant na yàlla gërëm ndax na ku jug soobu ci yoon du roy ku baax ci aw doxin dég jam la fam ko jeme woon wàccoo ba woo yoon wa ndaxam ay Serigne Saliou Mbacké njëlu na xëy na jàq na gontu na yuqu na tawte na dox na ci mbooya diñña na fan na ti na jon mébatam ay Serigne Saliou Mbacké kum yar du wet ba def la neen dafa tey la maam waxoon ron sori pir du tax mu doon ak ngeer gu boo fage xobam am na xalem bu dem ba njum ne sori naa Tuuba ndaxam waaye du tee maru si njum la maru soon fa kanamam lu tax ba man bu ma bawoo njum jëm si Tuuba kersa woo dég bët xayam nga mu di ma woo ma di ko wuy manu la ka bini irwaax na di wax na lu mel ni lu nu yéem keroog ba mi dajeek borom jaas janaa ji mooy turam ay Serigne Saliou Mbacké yar naw ganem xettali leen fegal na leen dunu goneen jàngal na leen toqi na leen dun fàtte mukk fee ñu jëm yar naw ganem xettali leen fegal na leen dunu goneen jàngal na leen toqi na leen dun fàtte mukk fee ñu jëm duniyaa ñëwan na fi patam taarlu di saf ko am xorom munu ko hee jugal nga dem bi aturus na ngay ganam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.